asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi, démb dëppook fukki fan ak ñaar ci weeru août atum 2026 yàlla dafa dogal jant bi muuru woon. am na diggante boo xam ne jant ba da caa muuru muy éclipse solaire ci àdduna si sépp nag. bi loolu amee ñu baree def ci ay jàngat yu am solo nag. am na ci ñoo xam ne sax ci seen biiri oto lañ nekk ci bitti di filmer jant bi ak jaww ji ne mel di ca wane kàttanuk sunu borom tabaraka wa taala. kay kàttan dëgg la ci yàlla subhanahu wa taala. day wane kàttanuk yàlla ci ay bindeefam. day wane kàttanuk yàlla ak sañ-sañam ak lépp lu mu bëgg ci adduna bi tey. kay waaye lu mel ni amoon démb muy muuru jant bi daa amoon ca jamono yonent ba sallallahu alayhi wa sallam. keroog ba mu amee yonent bi alayhi salaatu wassalaam jàngale woon ca njàngale mu rëy njàngale moo xam ne daa war képp kuy kilifa te am ñu lay déglu ak di la bàyyi xel. njàngale moo xam ne képp ko xam dara ci diine ji situation yu mel nii di am war nga ca jàngale comme na ko yonent ba jàngale woon keroog. ndax lu ni mel day bari lool ci sun réew yi tey. keroog bi mu am ci jamono yonent ba alayhi salaatu wassalaam daa dëppoo woo nag génnuk àdduna ak doomam jooji ñuy wax Ibrahim. xam ngeen ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na doom ju ñuy wax Ibrahim. soxnaam suñ doon wax Maria al-Qibtiya moo ko jur. keroog bi doom jii di génn àdduna mi ngi am juróom-ñetti at. bis bi mu génnee àdduna tombeek jant ba muuru éclipse solaire am keroog. saxaaba yu bari di wax naan lii am nga xam ne jant bi daa muuru lii lenn rekk ko waral mooy deewub Ibrahima gi moo ko waral. ndax Ibrahima ku màgg la baayam ni mu toll ci àdduna kon bu génnee àdduna moom doom ji faw yàlla def lu rëy looloo tax jant bi muuru tey. loolu yi saxaaba yi di ko waxtaane ci seen biir di ko tasaare ba yonente ba alayhi salaatu wassalaam jot ci kàddu ga. keroog mu ni leen lim leen wax keroog ci xadiisu Uqba ibnu Amr Buxaari ak Muslim soloo ko mu ni leen mukk déedéet li ngeen wax demeewul noonu de. mu ni leen jant bi ak weer wi ñaari kéemtaan lañ yoo xam ne ñi ngi bokk ci kéemtaani sunu borom yi tabaraka wa taala yi gën a rëy nag. kay ku xool jant bi ak weer wi ak seenu liggéey ci àdduna xam ne ñi ngi bokk ci kéemtaan yi gën a rëy yi yàlla def ay kéemtaan. waaye yonent bi mu ni leen déedéet jant bi ak weer wi ay bindeefi sunu borom lañ bokk ci ay kéemtaanam. ñoom ñaar nag jant bi ak weer wi du ñu muuru mukk ngir deewu kenn ci doomu aadama yi mukk. nit ki lu mu rëy ak lu mu màgg lu mu baax ak nu mu mën a toll ci yàlla du dee mukk ba tax yàlla muur ab jantam baa mu muur ab weeram mukk. yàlla du ko defal kenn noonu la ko waxee. mu ni waaye du ñu muuru mukk ñoom ñaar ci dund kenn ci doomu aadama yi. amul kenn ci àdduna kuy dund ba tax suñu borom muur jantam baa mu muur weeram mukk. waaye nag suñu borom tabaraka wa taala day muur jant bi léegoo lekk mbaa weer wi ngir ragal loo ko ay jaamam ngir jaami delluwaat ci seen borom tabaraka wa taala bàyyi xel ca loola ak kàttanuk suñu borom gi. bàyyi waale xelit yowmal qiyaam gi ñëw ci kanam ndax dañoo nuroo nag. mu ni kon su ngeen gisatee lu ne mel moom yonent bi mu ni su ngeen gisatee lu ne mel na ngeen daw dem julli ji tey ñaan yàlla seen boroom te di ko jéggalu ba keroog loolee di dañ ba keroog tiitaange ga di dañ ci yéen. allahu akbar. kon day njàngale mi rëy na ndax yonent bi li mu njëkk a dindi mooy pas-pasub jaahiliya bi nga xam ni saxaaba yi naroon nañ koo wéyi ki la te bu noppi woon allahu akbar li mu yàq tey kenn du xam ni mi toll. ndax léegi ci jamono ji
da nga gis ku génn àdduna bis ba yendoo taw lan la doomu aadama yi di wax diw mënta ñàkk lii ndax dafa baax dafa nangam moo tax bisu tey bépp daa yendoo taw mënta ñàkk lii doomi diw ak diw mën nañoo ñàkk lii ndax lii rek la yàlla mën a def ci seenub dëj fekk déedéet daa tombeek rek bis booba waroon a taw nit mën naa génn àdduna mu sedd guyi ca bis boobee ñu naan diw mënta ñàkk seddaay bii ndax baaxam ndax baayam ndax yaayam ndax maamam ndax nangam déet fekk bis booba daa waroon a fekk mu sedd ndax yàllaay bind àddunaam di ko doxal nu mu ko neexee yudabbirul amra min as-samaa'i ila ard moo koy settantal ca kaw bis ba mu ko war a def mu def ko ca bis boobee loola kon yenent bi bu noppi woon keroog nit dina génn àdduna ñu ni yàlla diw gii moo tax mu def nangam waaye yonente bi effacé na loolu keroog njàngale mu rëy la ci ko xam dara wallahi lazim waaye it beneen ba ca topp mooy ragalloo gi mi ragalloo jaami yàlla yi sun borom tabaraka wa taala delloo leen ba ñu mën a xamaat kattanuk yàlla fàttali leen yowmal qiyaam xam ngeen ni bis bu ni mel dafa nuroog yowmal qiyaam ci ni ko yàlla jàngalee bis bu yàlla jëlee jant bi ak weer wi lem suuf ak asamaan allahu akbar ci lu yàggul dara rek ci weeru suliet bi ci lu yàggul dara 14 15 16 juillet bii rek ci 2026 bi am na ci bis boo xam ne dañoo julli tisbaar ba àggal keroog dañoo toog tuuti rek asamaan si tàmbali lëndëm ñuul kukk man maa ngi dëkkee Fass Barigo boori Kaolack keroog région Kaolack bi lépp daa ñuul kukk te defe naa noonu la mel Sénégal ndax gis naa ci ay vidéo yu bari toog ba mu yàgg rek adduna si ba réew mi daanaka ñuul kukk kenn gisatul sa morom heure yi tisbaar ngelaw lu gaaw lu am doole keroog man fii ma dëkk zeng yu bare keroog sun borom da koo fot di sànni ko ca àll ba ci diirub loo xam ni matul fukki minute kenn gisatul sa morom tiitaange gi lëmbe adduna si ak réew mi keroog ku gis loolu xalaat ko da nga xam ni sun borom tabaraka wa taala ku bari kattan la keroog bi mu amee maa ngi toogoo sama benn mbokk daa tàmbali rek ñu daw dugg ci benn saal tëju ma ne ko sëriñ bi xoolal tey ni ñu sunu borom gurguralee ba ñu dugg fii tëju tey sunu borom lu mu bëggoon def lu nekk da koy def ci ay simili yàlla ku bari kattan la sëriñ bi xoolal léego-léeg nga dégg ñu tremblement de terre am na ci adduna bi te dégg naa ci borom xam-xam yi gëstu ci loolu nee nañ tremblement de terre bi gën a yàgg ci adduna matul juróom-ñeenti seconde waaye boo déggee tremblement de terre la muy yàq dañuy nattale rek ni yàq na nangam ak nangam waaye kenn mënta xam ni mu toll ci lu matul juróom-ñeenti seconde wala fukki seconde loolu kattanuk sunu borom tabaraka wa taala la loolu gën kattan la ku ko am ku ko man kon yu ni mel su amee da ngay xam ni yàlla ku bari kattan la saa su nekk mu ngi koy fàttaliwaat jaam ñi su boobaa luy taxawaay bi mooy yow mi nga xam ni sunu borom tabaraka wa taala tolloo nen tolloo ni aw uf jant bi ni mu toll yaatuwaayam ci borom xam-xam yi koy jàngale yàlla xëy ni ko taraw liis taxawal weer wi ni mu toll borom xam-xam yi liñ ciy jàngale liñ ciy wax dañuy xëy yàlla ni ko taraw liis yow doomu aadama ji nga xam ne tolloo ni uffin dëkk ci mooy yàlla saa su nekk dëkk ci lànk ndigali sun borom yi tabaraka wa taala saa su nekk dëkk ci tooñ gor yi dëkk ci wax lu dul dëgg saa su nekk bàyyil xel sa borom tabaraka wa taala ak kattanam te xam ni kat muurug jant ak weer day wane ni àddunaa ngi bëgg a tukki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ak dundam ba dundam jeex benn yoon képp la fekke fu jant bi muuroo muy bis bii ma la wax waaye musta fekke fu weer wi muuroo waaye jamono jii tey nit mën na koo fekke lu baree bari kon saa su ñuy dem ñiy wane ne àddunaa ngi bëgg a tukki te loolu mel nii rek lay tàmbalee xëy rek àdduna si lëndëm yooxoo gi bari rek gurgur gi bari rek suñu borom ramassé yal na nu yàlla subhanahu wa taala saxal ci topp yàlla yal na nu yàlla saxal ci sunu xel ak sunu xalaat kattanam ak bëgg yàlla ak topp ko yal nañu yàlla wattandikuloo ak mooy yàlla keroog bis bu ñu yàlla di jël yàlla nañu fekk ci ak mbaax ci ragal yàlla ci topp yàlla wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammad
wa ala alihi wa sahbihi ajmain. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.